mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen di gën a fës ci xibaar yi li ci gën a fës nag mooy seddaay guddi jëm fajar suñu nemmeeku fan yi te seddaay soosé nag dina wëy tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye dina wëy ci weekend bi ci gaawa ji dem sax ba ci dibéer ji waaye ñi ngi xaarandi ay taw yu yëmamaay foofee ca Kédougou daanaka ay ndiir yu takku lañ fay séntu tey si guddi ndiir yooyu nag mun na jur ay taw yu yëmamaay bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi woon ay ndiir yu oyof yu jóge ci géej ga waliyaan si biir réew mi waaye naataal ji mu ngi woon ay asamaan su bëri ndiir ci diwaan yi nekk foofee ca Kédougou ndiir yooyee nag mun na jur ay taw naataal yi mu ngi woon ngelaw si ngeen gis ngelaw soosé jóge sa tugal ngelaw soosé nag dina wàcc ba yegg si biir réew mi ngelaw soosé moom mooy expliquer seddaay bu ñuy yëg fan yi seddaay guddi si jëm fajar si ngelaw si jóge sa tugal wàcc ñëw ba si tefesu réew mi si daanaka dem sax ba si bët gànnaar Podor ñëw ba Ndakaaru wàcc ba si bët Saalum réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar comme ni ngeen ko gisee ab seddaay guddi jëm fajar la ñuy xaarandi lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si diwaan yi nekk si soow réew mi daanaka température yi dina jógee si fukki degré ak juróom ñaar ca Louga dem ba ñaar fukki degré ak ñaar si yenn gox-goxaan yu mel ni Linguère ñaar fukki degré ak benn nañ ko xaar si gox yu mel ni Fatick Diourbel sa Ndakaaru tam nañ fa xaar ñaar fukki degré ak benn bu ñu wàccee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi daanaka ñaar fukki degré ak ñett lañ fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom sa Sédhiou ñaar fukki degré ak juróom benn nañ ko xaarandi ca Kolda ñaar fukki degré ak juróom nañ ko xaarandi ca Kaffrine waaye si diwaan yi nekk si penku réew mi Matam Bakel Tamba dem Kédougou daanaka foofu ab tàngoor guddi jëm fajar lañ fay gën a séntu ndax température yi dina jógee si ñaar fukki degré ak juróom ñaar ca Kédougou ñaar fukki degré ak juróom ñett ca Matam dem ba ñaar fukki degré ak juróom ñeent lu ko dalee Tamba dem Bakel ëllëg ca gaawa ji comme nu ko naataal ji wane daanaka ab asamaan su am ay ndiir yu oyof yi fay doxantu la ñuy séntu waaye ab jant ju fenk daanaka jant ji mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi tàngoor si nag du ko tax a tàng loole si diwaan yi nekk si tefes si réew mi daanaka bu ñu ñëwee si Ndar dem Thiès Ndakaaru dem ba Mbuur tàngoor si daanaka du ko tax a tàng loole ndax tàngoor si yëpp maay lay doon ñaar fukki degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi ca Ndar fanweeri degré ak ñett nañ ko xaarandi sa Thiès ñaar fukki degré ak juróom ñaar sa Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom ñeent ca Mbuur waaye ñuy gën a dugg si biir réew mi daanaka tàngoor ci di gën a am doole ba tax na fanweer degré ak ñett nañ ko xaarandi si gox yu bëri yu mel ni Louga Diourbel Kaolack dem sax ba Ziguinchor ñeent fukki degré tam nañ ko xaarandi si yenn gox-goxaan yu mel ni Podor mu Linguère ñeent fukki degré nañ ko xaarandi ci Diourbel ñëw ba Sédhiou bu ñëwee nag si diwaan yi nekk si penku réew mi daanaka tàngoor si foofu lay gën a tare ndax ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñaar ca Tamba ñeent fukki degré ak ñeent nañ ko xaarandi ca Bakel waaye sa Kaffrine la tàngoor si di gën a tare ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñett mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar daanaka ab seddaay guddi la ñuy gën a séntu daanaka ab ngelaw ju peex la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si bët gànnaar ñëw ba si soowu réew mi waaye tey si guddi tam ñi ngi xaarandi foofee ca penku réew mi ca Kédougou ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yu takku ndiir yooyu nag mun na jur ay taw yu yëmmamaay lu ko dalee gaaw ji dem ba dibéer gi ab seddaay guddi jëm fajar dinañ wéndi di ko séntu si diwaan yi nekk si bët gànnaar ñëw ba si soowu réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba altine wasalaam